képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. ñu ngi leen di ziare sunu mbokk mi di Serigne Maram Bousso nga xam ne dañ ko dippee waajur mu tedd wa Serigne Maram di ko ñaanal yàlla sunu borom jéggal ko ci barkeb maam Asta Walo Mbacke Nawel jëmm ju baax la woon de ju bëgg mbokk waaye bëgg lu baax man de man dama seere ci moom ak mbaax fii ci Nawel at mu jot day dana ànd ak i donga ay frais jëlub oto fay ko ñëw ngir wàcce seen maam Asta Walo Mbacke kaamil bu ko wàccee ba noppi jàng xatmu bi jàngi lim ci xasida haddiyal ko soxna Asta Walo Mbacke ñaan ci yàlla suñu borom def jàmm ci réew mi ak mboolem jullit yi rawatina waa kër Sëñ Tuubaa loolu moom def na ko ba tàyyi te ma seere ko fii ci barab bi dana wax na ma yow mi ne ci bunt bi day sama addiyee ji joxal ma ko soxna si nee ko jublu ma ci lenn lu may ñaanal ñëpp jàmm rek ñëpp am jàmm bépp jullit fu mën a nekk na am jàmm waaw daane waa kër Sëñ Tuubaa fu ñu nekk nañ am jàmm kon nag dafa mel ne mbaax moom mi ngi tàmbalee ci li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa mbokkum jullit ndax loo yéene sa bopp rek xamul doon safaan waaye noonu la doon doxee loolu nag ak mbaax la mbaax gu mat moo mën loolu yàlla fay ko lam daan def ci alquranul karim bokk gi daan jokk yàlla na ko yàlla fay foofu waaye lu baax lim doon sàkkat yàlla dajale ko loolu waaye nag yaakaar naa du ko rëccu ndax yàlla moom lim digge ci alquran mooy ku def lu baax am lu baax man xamila saalihan fa li nafsihi kon day mel ne ku jëf lu baax rek sa bopp la dafee mu jëm nag dara du fa doy ci lu baax kon nag yàlla dajale ko lam doon def lépp ci lu baax jéggal ko ci rëccam ci barkeb maam Asta Walo Mbacke. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.